salaamaaleykum mbokki daara yi Cheikh Moussa Ka yëpp seen mbokk Mahmadan Mbàkke moom sëñ Amar Faalum Cheikh Mahamadou Lamine Baara maa dellu siwaat di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdou Lahad ak suñ jëwrin di nuyu ak di ziyaar waa daara ji yëpp di dellu siwaat ci téer bu am solo bii di Jazaawu Shakuur bu Cheikh Moussa Ka di téer bu am solo di téer boo xam ni day faj maru képp koo xam ni daa mar sëriñ bi loolu Cheikh Moussa Ka doon wax ma yeesal murid yi sàkku yàlla ak sëriñ Tuuba ba seen xol yi dollee tooy dañoo mar sëriñ Tuuba kon day tooyal xolu képp koo xam ne dangaa mar sëriñ bi mar jikko yi ñu baax ñi nga xam ni àndoon nañu ak sëriñ bi loolu mu teg ci naan jullit xol ba war nay naat te muy farlu ci manam di ñaaxoo ko ñaaxaatee ko bégloo ñu jëm Tuuba rawatina nga xam ne jamono yi nga xam ne xol yi dañoo wow ndax agression ak yi ñu wër ci matériel ak yu kenn xamul kon nag delluwaat ña nga xam ni source ba fala balle kon loolu lu am solo la loolu tax mag ñi fonkoon téere bi di Jazaawu Shakuur lool ku ne dégg na sëñ Mbay Gay Sylla keroog ni mu ko nettalee ni waajuram ak ko nettali ni suñ maam sëñ Moodu Awa Balla da daan wax ni Jazaawu Shakuur day bépp murid bu ko mokkal maa la warlul njël bis bu ne waaw kon nag muy téer bu am solo boo xam ni wares na ko gën a jàngataat ko nag njàngat mu am solo Cheikh Abdou Lahad Ka wax na ko keroog ni buñ jël saaku bi rek jóor dugal ci fekk na biir saaku ba ay oora nga caag jamaag lu ne kon bay lii nañ koy gën a teewlu gën ko seetantal bu baax kon nag loola tax ñu dellusiwaat nag niñ ko waxee woon keroog rek ñun dañuy jàngale rek ndax ne ko Cheikh Abdou Lahad Ka waxee rek téere bi li mu ëmb ci ay maanaa ndax day mel ne ay maraaxil yu bari ci jaar-jaari sëriñ bi ay étape la ko def yoo xam ni ko suñ Mbay Gay Sylla waxee keroog rek ni li gën a yéeme ci téere bi mooy Cheikh Moussa Ka ni mu ko yi muy cité ci boobu xam naa archive yi demewul nii te li muy wax day dëppoo li archive yi tubaab yi bind da nga xam ne lii yëpp sëriñ bee rek loolu mu waxoon ni day sëñ Daam Abdourahmane Lo doon wax ni sëñ bi day waxu ci nit di jëfu ci nit xam ni wax yi ay waxam la rek te ñoom ñëpp borom xam-xam yooyu wax nañ ko kon nag ñu tàmbali suñ bindu tey ndax keroog ñi ngi yemoon ci la daam wesar ca mbóot yoonu géej ga laay bëgg a way ngeen xam ni bàmbaay géej ga boo ko xamul yaral Jazaawu Shakuur jawaabi Abdullahi loola moo wóor kon foofu lañ tegoon suñ baaram keroog tey nag ne dogan ko nag demam gi wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu tey foofu la ñuy tàmbaleeg suñu buntu tey ko yàlla na suñ borom leeral suñuy xel ak suñuy xol bañ mën cee gën a jëriñu bu baax kon ñu ngi dellu si ci kanam tuuti wasalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah ne dogan ak demam gi wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dagu seef yee guur yi faf nasaraanu ñu jaxasoo kàngam yi ak nasaraan yi ñii defi xaadi ñii di ànd ak naar yi doomi soxna daldi sampi daara te donga yaa jigéen ña mel ne saara
sire mu ànd ak saara yend caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo sire mu ànd ak saara yend caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo sëriñ si ànd ak wuur yi faf di daane ñile di tux di foon ñile yi doxaani ñile di wàññilu ñile yi bandaani ñile di tariyaaxi ñile yi waañaani góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo di caaxaan làmb yi gor sabar yi yépp jaaxaan kenn amatul xasdu li wajhillaahi kaa nga ki fóore faf di jaanillaahi lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaayi ci sowu jant fépp mel ni làmbaayi Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili na yàlla may shafiicu kulli jiili may xaadimu rasuuli fi suudaani may rammu xarnu bi an niiraani bur yàlla daldi siñe jox yonen baa mu siñe gaaya daldi jiital Bamba lisaanu xaal daldi waxanteeg Bamba ci saaru yuusufa bu teeñu yen baa Bamba ni may nama dalub lislaami sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu yàlla ni astaxlishu li nafsi maa gën a yey ci Bamba doona xabsi keroog la ñaan bur yàlla yoonu géej ga ngir ga liggéeyal Mustafa may géej ngir booba wóor yaa ngi koy xëccoog sëriñ si kàngam yi ak tubaab yi naa ko merci àddina ak alaaxira faf di ko gëroo ku ne ni maa koy jël te naa sama gëroo ba xaadi moom jaxate naa ko irkan jengal te jublu wunti wuuri cey kon ba xaadi moom jaxate naa ko irkan jengal te jublu wunti wuuri cey kon Cheikh Bamba naa ko xasbiyal ilaahu dëhëran wala ilaha illa allahu man yàlla doy nama te doy loo naa ko maa indakum yanfaddu jàng naa ko bilaahi man xalal du tax ma jeng jàngal ma saaru huut ndekon doo jeng bilaahi tallaahi xanaa yow xalamu laa tarkanu ila alladina zalamu xaaloo li yarkan mooy jawaabi xaadi Bamba ko tontu woon wa anta xaadi keroog la Bamba giñ banaa billaahi tey fase naa àddina jublulaahi axbalati dunya ilayya xablu wa bi'tuha fa zaala anni alkablu wa ba'dahu anniya adbarat walam amil laha li kawniha daara zolam wa ba'dahu li axbalat wa anni axbaltu lillahi wa abxa manni duma ko ba'da zawje maa ko batta ne dem sëyëg góoru mbulak ñuñ xatta bitu allazi lada nasaara turra bima ladallahi lahu muttarra waylun liman ila nasaara maala likay yanaala miknatan aw maala huwa waliyi dahra la nasaara xadimu haadin xad hada ansaara inna almuhaajirina wal ansaara lam yacbudu alyahuuda wan nasaara. salaamaaleykum mbokki daara Kippaango Cheikh Moussa ñu ngi leen di delluwaat di leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal te di sàkku ci yéen ñaan di dagaanaat ci mboolem képp ku nekk ci daara ji mu ñaanalaale suñu waajur soxna Muslimatu Mbàkke bintu Maam Balla Maamoor Jaara ndax téere bi mooma ko tëralaloon maa ngi dagaan ci mbokki julli ñu ko fàtte ci ñaan kon nag ñu ñëw ci waat yi ak firi lenn ci maanaa yi suñ déggin di ci sàkku it seen déggin ndax daara ji ay boroom xam-xam ñun sax amuñu déggin waaye daara ji boroom xam-xam yi fi nekk yépp di nuyuwaale ñu ma ko waxe woon sama wëllëre sëñ Mbay Géy Sil rek sëñ Ahmadou Baas
ñoom Cheikh Abdou Khader Fall mboolem ku nekk ci daara ji kuy lim jum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ak ñoom suñu Fallou Mbaye ak ñëpp rek. kon waat yi ne doga nag demam gi wolof nasraanu baatum nasraanu kon baat boobu ñu ngi leen koy laaj am nag sama yàlla ko moom it ku yabu ñuy fasaale ko waale fàttali ko ci ñaan muy sëñ Bassirou Dieng nekkoon professeur à l'université nekk moo traduiroon jazaw shakur bi géej gi giir gi ñu fàttaliwaal ko ci ñaan nasraanu daan na ko firee ci baatu tubaab s'occidentalisé nasraanu mooy am ay jikkoo ak ay aaday tubaab ci niñ ko déggee nasraanu mu ne keroog ngir boobu doomi soxna yaa ngi kaanu baatub kaanu di dagu ak dagu di dagu seef yi baatub dagu yi ñu ngi koy laaj ñuu ak baat ñuu jaxasoo kàngam yi ak baatub kàngam waaw te donga yak jigéen ya mel ni saara ak baatub siri mu ànd ak saara yend caawo baatub caawo ga mooy fa ñuy sàmme rek bambaar fekk ndaw jaxasoo bambaar fekk ak caawo kon Cheikh Moussa Ka dafa décrire fii lu am solo maanaam lëndëm gi sëriñ bi laata muy ñëw ni mu fekkee société sénégalaise ni mu ko fekkee ci ak lëndëm ak ko ceddo mu ñëw fas yéene leeral barab yu lëndëm yooyu yëpp ndax loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana di wax ci Irwa alhamdulillahi allazi adaa ardahu bi awliyaihi wa bayyana bihim tariqa alhudaati anbiyaihi tariqata altawxidi wal ibadati li rabbil arbab ak lam wax ci biir ni lama manna allahu ala ahli kulli xarnin bi waliyin yasluku bihim tariqa alhuda wa yaxiduhum an subuli rada wa manna alayna ahla alxarni rabi'a xashara bi xurrati ayunina cheikhina wa cheikh almuslimin ahmad ibnu muhammad ibnu habiballahi xafizahu llahu wa xafiza lahu wa shakara sa'yahu wa tawallahu almaaruf inda alaamati bi cheikh ahmad bamba almakki xaadimi nabil makki kon sëriñ bi muy ñëw sëñ Cheikh Moussa dafa décrire lu am solo mooy ni mu fekkee société bi doomu soxna yi di ko jëfe loolu muy wax ci masaalik naan axyatu fihi ma amatahul wara min al ulumi id arahumul kara kon Cheikh Moussa dañuy melal société bi ak réew mi ni ko sëriñ bi fekke woon moo tax lim naan dogon kon ak demam ngeen wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu dafa am sama benn boroom xam-xam sama benn wëllare boroom xam-xam bu am solo mu ni bala ngay xam maanaam bayit bii rek dogon kon ak demam gi wolof nasaraanu billaahi kon ñëpp dem niiraanu bala nga koy mën a dund ak xam importance su bayit bi nee na da ngay dem fu mel ne ay Guadeloupe wala pays Antilles yi nee na ci ngay dunde ak ci ngay xamee dégge bayit bi ndax ñooñu ay nit ñu ñuul la ni ñun waaye niñ nasaraanoo li ko waral mooy dañoo amul ku mel ne sëriñ bi kon li dal réew yooyu ak réew yi ñu wër nga xam ne pays yoo xam ne soriwul nga xam ne ñoo bokk nekk nit ku ñuul bokk yu bari waaye li ñu wuuteleen ñoom mooy sëriñ bee tax nasaraanoo ñu ci buñ nasaraanuwul
loolu mooy sababu mu buddee suñuy gétt ca sawara yóbbu ko àjjana. muy décrire nag ni mu fekkee société bi ngir boobu doomu soxna yaa ngi kaanu di daggu seef yi bu wëri faf nasaraanu ñu jaxasoo kàngam yi ak nasaraan yi ñii defi xaadi ñii di ànd ak naar yi doomi soxna daal di samp daara te donga ak jigéen ñi mel ne saaro sira moo ànd ak saaro yenn caawu daw jaxasoo Bamba rafet ak caawu sëriñ si ànd wuuri faf di daani ñi leen di tox di fóon ñi lay doxaani ñi leen di wàññilu baatu wàññilu ak baatu bandaani ñi lay bandaani ñi leen di tar yaaxe ñi lay waañaan ak baatu waañaan yi ñu ngi koy laaj ci daara ji. waaye société bi li ma benn borom xam-xam di waxit mu ni sëñ bi dafa mel ni fu mu ñu jëlee woon dafa mel ne parenthèse la, dafa mel ne fa la société bi delluwaat sur la société sénégalaise. dafa mel ne sëriñ bi fa mu ñu jëlee woon lañ delluwaat mooy sëriñ si ànd wuur yi faf di daane collaborer ak ñoom coaliser ak ñoom ni ñu ko xamee ci jamono loolu lu garaaw la ndax sëriñ bi fa la ñu jëlee woon waaye dafa mel ne société bi ak sëriñ yu jamono ji dafa mel ne loolu nga xam ne ils sont de connivence avec le pouvoir dafa mel ne loolu fa lañ delluwaat te loolu lu yéeme la. xam naa damay bañ a tàllal mbir yi waaye borom xam-xam yi ci sama gannaaw rawatina ñoom Cheikh Abdoul Ahad Ka suñ jëwriñ ak ñoom suñ Mbay Géey si la danañ gën a développé lii ci kanam. kon kenn amatul xasdu li wajillaahi kaa nga ki fóori faf di jaalillaahi wax ju garaaw la it xam naa ni moom saraa ko fi moom xaju fi waaye ni nga xam ne suñu société bi ni mel nii kenn nga xam ne kenn amatul xasdu li wajillaahi def jublu yàlla amatul léegi alal damaa xam ne mënuma ko développé waaye borom xam-xam yi nga xam ni dan sara lépp lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jan fépp mel na làmbaay moom ndeysaan maa ngi koy noté fii ci li Bassirou Diagne defar làmbaay capitale du royaume di Bawol où résidait le Teeñ waaw kon làmbaay moo doon capitalu Bawol. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ni maay shafiu kullu jiili maay xaadima rasul fi suudaani maay ram mu xarnu bi anil niira moo tax sëriñ bi nag bi mu ñëwee loolu Cheikh Mahamadou Lamine Diop Dagana defoon fekk maanaam lëndëm gi matal daj fépp kon moom la suñ borom téeñ yan ba ngir mu fas yéene lënda bàyyi bépp mu fexe ba dindi ko ba fépp leer nañ. kon buur yàlla daal di signé jox yeneen ba mu signé gaaya daal di jiital Bamba lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba ci saaru Yuusufa mu teeñu yen ba Bamba ni maay nama dalub lislaam baatum nama dal sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu yàllaa ni astaxlisu li nafsi maa gën a yee ci Bamba doona xabsi loolu mooy ca saaratu Yuusuf la ne surat 12 verset 54 mooy loolu al aziz mooy buur ba waxoon ci Yuusufa wa qaala al maliku iituuni bi astaxlisu li nafsi falamma kalamahu qaala innaka al yawma ladayna makinun amin. ñoom Cheikh Abdoul Ahad Ka danañ ci dellu si. keroog la ñaan buur yàlla yoonu géej ngir nga liggéeyal Mustafaa may géej ngir booba wóor yaa ngi koy xëccoog sëriñ si kàngam yi ak tubaab yi naa ko merci àddina ak laaxira faf di ko gëroo baatub gëroo mooy jiiroo rek waaye ñoom si Cheikh dañ ci ñëwaat ku ne maa koy jël tanaa sama goro ba xaadi moom ma jaxate kala ba xaadi moom jaxate naa ko irkan jéngal te jublu wunte wuur yi ci école. kon loolu it saraab bi du fi xaj waaye borom xam-xam yi ku ne dana ci ñëw waaw Cheikh Bamba naa ko xas bi yal illahu dahra wala ilaha illa allah man yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa ànd ak yan fadu jàng naa ko
mooy ma aay bi nekk ci suuratu naxli surat 6 verset 96 maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaxin wala yajziyanna allazina sabaru ajrahum bi axsani ma kaanu yaamaluun. loolu lay juñu foofu Cheikh Abdoul Ahad Ka dana ci ñëwaat. man yàlla doy na ma te doy naa maa indakum yanfadu jàng naa ko billaahi man alal du tax ma jàng jàngal ma saaru Huud ndekon doo jàng. loolu it muy wax ju am solo wala takun ma al kafirin kon billahi xaaloo li yarkan mooy jawaabi xaadi bambaa ko tontoon wante xaadi xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxul jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wala suraadiya gayra al ilmi wa diini. kon daal maanaam tey moom bi nu tey moom maanaam foo ko takk ci am solo weesu na ko. xam naa boroom xam-xam bi daal dana ñëw gën koo saraa bu baax ak duma ko baax da zawji maa ko batta na dem sëy góoru mbul ak ñuñ xatta. mbul ak xatta ay dëkk la woon yoo xam ni yu siiwe woon ci ak ceddo lañ. xatta mi ngi nekk ci boori Pekes am na sëñ Baara dëkk bu miinoon la sunu maam daan na fa ak mbul ñu bari xam nañ ko. duma ko baax da zaw ji maa ko batta it batta mooy maa ko fase mu dog rek ca maqaama wa talaxahumul bataat ay faaraxum mufaaraxatan man laa yuridu rujua ilayhim waaw mooy ca maqaama chatawiya rabiatu wala rabaun. kon daal boroom xam-xam yi dañ ci dellusiwaat ñi li ma waxoon rek ni lii moom exposé la rek firi ko def exposé boroom xam-xam yi ñëw tàllal ko. kon ñi ngi sant ñëpp di leen ñaanal di sàkku ci ñaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum mbokki Kippaama gi donc sopp Sëriñ Musaa Ka ñu ngi leen di siyaare di leen nuyu di nuyu sëñ Abdou Lahad Ka ak di nuyu itam Sëriñ Mahmadan ñu ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm di nuyu sëñ Mbay Gey Silla ak Sëriñ Cheikh Abdou Khadir Fall di nuyu sëñ Ahmad Baas di nuyu sëñ Fàllu Mbay di nuyu bokk yépp rek di leen jaajëfal di ñëw ci waat yi rek jéem cee noñ nojeeti. baat bi ci jëkk muy nasaraanu nag mooy ki nga xam ne daa naroon dafa nekkoon jullit ba pare nekku ko dem yor jukkay tubaab ya nekk ca diiney tubaab ya loolu la ñuy wax nasaraanu. kaanu nag mooy mbégte rek a nekk ci mbégte rek di waddeeg lu ne nga dugg ci loolu la ñuy wax kaanu li nga dugg daal nga sawar ci lool bég ci bas moom bu doon kuy bay la daal day sawar lool sonn. kaanu daal mooy nekk ci mbirte ca bég ca rek ngay am ca cawarte lool loolu des na ko wax kaanu. dàkku nag dagu de moom mooy nekk ca buur ya rek ñu lay yónnee ka aka luñ soxla ci yow di la ko def loo nga koy def waaye bu fekkee nag yow maanaam buur bi dala koo def yow nag bu fekkee buur bi dala koo def maanaam def la ab dag yow ab dag nga waaye yow gannaaw yaa sàkku ca buur ba la nga koy defal waxula ko xam naa yow yaa am sa cawarteg bopp rek mën naa am loolu la ñuy wax dagu. ñu nag day ànd ak dara moom ñu maanaam mu mel ne tey nga ne ñu dem wala ñu toog ñu moom mooy digle rek. kàngam nag mooy boroomi xam-xam rek boroomi xam-xam la ñuy wax kàngam muy limat juróom. siré nag moom aw turu góor la turu góor muy limat juróom benn limat juróom ñaar muy saara nag moom ak siré bu nu àndee te
fekk ne góor ak jigéen nag bu nu àndee te maanaam tëkkante wuñu mën nañoo def loo xam ne lii suñ borom bëgg ko. looloo tax ñu ne siré mu ànd ak saara bokkuk caawa danañ jaxasoo de te it mën naa am buñ jaxasoo it moom du doon la gën. siré daal góor la saara di jigéen te tëkkantewun. caawa nag mooy ànd dem fa nag yooyu wëtte rek tànki nag yooyu ngay romb ci mbooy gi mu sew ruuj loolu dees na ko wax caawa fa ñuy fore ji ak caawa lay doon maanaam yoonu nag rek loolu dees na ko wax saawa wala fa ñuy wëtte nga xam ne da ngay yooni nag rek ngay gis mu sew ruuj loolu dees na ko wax caawa. mooy limat juróom-ñett. limat juróom-ñeent nag xaadi loolu moom ab àttekat la ab sëriñ la boo xam ne bii ab àttekat lay doon ñu teg ko fa muy àtte loolu dees na ko wax xaadi. daani mooy limat fukk xam naa dama ko fi bàyyi daani sëriñ say daani tux nag moom ku ne xam na ko tux cigarette wala tux poon mëyi manq lu saxar nekk daal di wal mu saxar si génn loolu des na ko wax tux. fóon nag moom ku ne xam na ko ci bakkan lañ koy def fóon loolu des na ko wax fóon mooy limat fukk ak ñaar. doxaane nag moom mooy dem foo xam ne fii dangaa bëggus ndaw rek doxaan nag ayut am na nu muy demee du aay te du ñaawut it maanaam nit ki daal bu fekkee ne danga koo bëgg dox maanaam dem ga nga fay dem loolu dong la ñuy wax doxaan waaye doxaan moom ayut deful dara maanaam dem ga ngay dem ca këram maanaam di ko seeti daal loolu dong mooy doxaan ay ayut nag. waaye Sénégal nag buñ ko déggee defee ne lu ñàng la nag waaye nag doxaan moom nit ki fa ngay dem bëgg dara rek la nga fay def lool rek la ñuy wax doxaan. waaw wàññilu nag moom wàññilu da moom xaw ma ko wàññilu. bandaan nag moom mooy ki nga xam ne nii moom day dem ci ku mel ne ab taaxuraankat topp dëkk yi rek maanaam di fecc buñ tëggee ngay fecc ngay taaxuraan ngay fecc rek topp dëkk bi foo yendu rek bu ëllëgee nga yendu fa ca des boole koog bu ngoon jotee ñu tëggal la ngay fecc ka way loolu des na ko wax bandaan. kuy bandaan moom day topp tunduwa rek loolu des na ko wax bandaan. tariyaax nag moom mooy ab sëriñ boo xam ne bii day fab ay wëñëka ay pettaaw ak i béjjën loolu dees na ko wax sëriñu tariyaaxi daal mooy ki nga xam ne day fab ay béjjën ay biteel ak xaaw ak sunguf ak yooyu yëpp loolu la ñuy wax tariyaax. wañaan nag mooy ki nga xam ne dafa jàng ba mokkal alxuraan bam jàngee ba mokkal alxuraan nag daa di mel ne kuy bandaan noonu rek di woy ak a fecc bu waxee buñ ko tëggalee muy fecc di ci wax ay aaya daal la ciy wax di boole koog fecc ma bu waxee aaya fecc rek loolu des na ko wax wañaan. làmb nag moom mooy buñ tëggee làmb bëri ni ñuy bëree rek loolu la ñuy wax làmb wala nga làmb loo xam ne nii danga koy làmb ci sa loxo daj ko wala làmb ji nga xam ne bëri dañuy bëri rek. gor nag moom mooy làmb ya bu tëggee rek làmb yay gor maanaam bu tëgg ma jibee rek loolu dees na ko wax gor làmb yay gor. sabarit moom mooy li nga xam ne mooy ndënd ya rek ay ndënd daal fuñ ànd di gor loolu la ñuy wax sabar.
caaxaan nag moom mooy def loo xam ne lii moom it ay am pola rek xam nga ne ku sawaree dar ngay fecc te fecc rafetlu wuñ ko loolu la ñuy wax caaxaan loolu la ñuy wax caaxaan rek mag muy def yu mel noonu moom caaxaan dëgg la xam naa ci kanam tuuti kon ñu ñëwaat ci yeneen dégg ci yeneen waat yi soobe yàlla waaw jërëjëf bokk kippaa ngi maa dil si waat caaxaan jéemu ñëwaat ci doon naa yemoon ci baatu caaxaan wala jaaxaan dama xis teg sama loxo ba pare nag waaye xam naa ne benn bee ci ñëw caaxaan laa doon wax fële waaye gisatuma ko caaxaan mooy def loo xam ne lii moom naka su dul noonu la wala mag muy fo rek loolu moom la ñuy wax caaxaan waaye jaaxaan it mooy li ku tëdd sa biir jëm kaw rek say bët jëm kaw loolu danañ ko wax jaaxaan waaye nag dama xis teg ndéggat ga pare gisatuma ci ban la waaye yemoon ci numéro limat 21 limat 21 muy kaang nag moom ku am xam-xam lañ koy def jàng ba mokkal alxuraan loolu da nga nekkum kaang boo demee ba jàng xam-xam yépp nag téere yépp boo ko jàngee nag dooga nekk fóore kon mooy limat fóore mooy limat 22 limat 22 mooy fóore kaang mooy limat 21 mooy ki nga xam ne daa mokkal alxuraan rek yem ci noonu moom loolu mën naa nekkum kaang waaye boo weesoo lool nag jàng téere yépp nag ba xam-xam dajale ko yépp nga dajale ko nag bu boobaa ngay nekk fóore nag waaw limat 23 nag moom it mel na ne du wolof waaw limat 24 mooy jooy yikket waaw jooy yikket mooy lislaam daa jooy yikket jooy daal mooy jooy yi nga xam ne dangaa jooy ba pare daa di ser nag maanaam maanaam nga yuuxu sa baat moom mooy yikket jooy yu metti daal jooyoo yam ci say rongoñ génnul yam ci rek waaye danga am noo def yuuxu loolu dees na ko wax jooy yikket gàddaay nag limat 25 gàddaay mooy koo xam ne comme dëkk bi amoo fi jàmm nga bëgg a rawale sa pas-pas comme na yenent ba defoon bañ ko xatalee Màkka mu daal di jóg dem rawale pas-pasam Midina loolu dees na ko wax gàddaay wala gàddaay goo xam ne danga gàddaay rek dem delsi woo loolu dees na ko wax gàddaay limat 25 soowu jant de moom ma ngi mel ne fu mel ne Dakar rek soowu jant dees na ko wax fu mel ne Dakar boo nekkee Tuuba naan soowu jant loolu dees na ko wax Dakar numéro 27 moom itam dama ko fi bàyyi xam naa mel na ne teewluuma ko nama dal nag moom mooy ki nga xam ne ca jamono yu jëkkee ay làpptoo yi nga xam ne dañuy yenu ay saaku maanaam bu ñaar jàppee saaku bi moom mu burunglu ne nama dal loolu daal lay tekki xam naa Seex Bàmba nag moom lañ ko wax mooy da koo mën a dékku mu ne moom kon nama dal sëf leen ma kon daal nama dal moom mooy ki nga xam ne dañ koy yen rek mu ne nama dal saako bi nama dal waaw buñ lay yenub saako gerte nga ne nama dal loolu dees na ko wax nama dal mooy limat 24 sëf nag moom mooy
teggi dara teg ci kaw nit rek wala ñu teg ci kaw mbaam wala ñu teg ci kaw fas lañ koy sëf rek sëf daal mooy ab yen rek buñ la yen nga sëfoo ko nga tegoo ko loolu dees na ko wax sëf waaye ci kaw lay nekk. jóor nag moom mooy teg fenn dara rek mu bari lool ñu jóor ko fa des na jóor xaal des na jóor mango des na jóor gerte moom daal jóor daal gattaxi des na ko jóor say gattax jóor. numéro lima 31 moom it dama ko fi bàyyi. gëroo nag gëroo lima 32 mooy xëccoo rek bu doon te ay góor daa ànd ñu bëgg jenn jigéen kenn ku ne bëgg jigéen ji xëccoo bañ koy xëccoo kenn ku ne bëgg ndaw si nab la loolu des na ko wax gëroo wala jamaale loolu des na ko wax jamaale. goro nag moom boo xasee takk ndaw si baayum ndaw si ak yaayu ndaw si sa goro la loolu des na ko wax goro limat 3. doylu ak doylu de moom mooy la yàlla jox nga yem ci saw nga xam ne loo am rek ne du jeex loolu des na ko wax doylu. bi la ko yàlla joxe nag bi nga ko doyloo ba pare mu doy la nga waaw bu la ko yàlla joxe nag ki nga xam ne yàlla jox na la ko nga doylu doyloo nag mooy da yow kii da nga koo gëm doyloo nga ko man nga koo wóolu ci sa lépp nga doyloo ko ak doyloo doy ak doyloo doy mooy jox lu mat doyloo lañ la jox nga doyloo ko nga yam ca bañ a laajaat leneen loolu dees na ko wax doylu ak doyloo. jeng nag jeng mooy limat 35 mooy ki nga xam ne daal bu yoroon ñaari jabar tey day jël benn ba rek di ko defal loo xam ne lii du ko defal ka ca des te ñépp di ko gis loolu dees na ko wax jeng loolu dees na ko wax jeng. xalam nag moom moo jiitu xalaat dangay xalaat ba pare xalam doog di ñëw maanaam jokkati guddi yooyu nga xam ne moo ñooy sàcc si buñ xalaatee ne feere bu ma fa demee danaa fa mën a sàcc saakub ceeb wala ab gaas wala am xar wala saakum ngooñ wala koppin wala yooyu yëpp boo demee nag xalaat ne danga ko fa sàcc boo demee ba dugg ci biir nag ne man de bu ma fi duggee ndax mbaa duñ ma fi fekk rey mbaa bu ma fi duggee ak nu may génne loolu mooy xalam boo demee ba naan nag bu ma ko fobee ba pare li ma ciy fekk ak nu may def ba génn ak buñ ma fekkee buñ ma reyee lu may wax loolu mooy xalam xalaat ngaa dugg jéem ngaa fob saako bi ba nga jéemee fob saako bi nag wala nga fob sa copine ne sam xel daal di xalam nag ne ay man buñ ma fi reye bu ma munta génn nag nangam loolu mooy xalam dangay xalaat ba pare xalam doog di ñëw loolu la ñuy wax xalam kon xalam moo gën a féete kaw moo gën a féete kaw moo gën a xóot. fase nag mooy wàcc rek nit maanaam fase àdduna comme sëñ bi dana damay fase àdduna fase mooy koo yoroon ngeen tàggoo nga ne ko demal ku la may gura nga yëy loolu la ñuy wax fase. maa ko badda de mooy fase mi xam naa fase mu dog fase moo xam ne mi dog na góori mbul góori mbul nag ab dëkk la ak ñooñ xatta yooyu yëpp ay dëkk lañ léeg-léeg sax da ngay dégg gone yi naan waaw leew na nga dëkkam xatta ci ko maanaam buñ ne laa leew na nga dëkkam xatta boo ne xatta ñu xam ne am nga jëkkër waaye ñoo xam ne am nga jëkkër boo ne leew na nag ñoo xam ne amoo jëkkër la gore tey doon daanañ ko def
buñ gisee jànq ne ko yow leew na nga dëkk wala xatta buñ ne xatta rek nga xam ne kooku am na jëkkër buñ ne leew na nag moom amul jëkkër waaye xatta nag moom xam naa ab dëkk la bokkut ak du jëm ci loolu waaye dal góori mbul mooy limat fanweer ak juróom ñeent ñooñ xatta ak ñooñ xatta kon daal bi mu ko fasee ne ko demal ci góori mbul ak ñooñ xatta ku la ci may góor rek yéel loolu laa ci yaakaar ne moom la kon nag ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax xam naa li ma ci wàcc moom mën na ñaata baat ay ñeenti baat limat ñaar fukk ak juróom ñaar ak fanweer ak benn waaw ñeenti waat daal yaakaar naa la kon ak numéro ak limat fukk ak limat fukk ak ñett ñeenti waat yooyu daal laa ci xamut kon ñu ngi leen di jaajëfal xam naa mën naa am sax dama ko mënta gis ñu ngi leen di jaajëfal baax maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen waa daara Serigne Massamba ñu leen di siyaara wax di jël siyaar sëñ Abdoulaye Ka ko ñaanal yow di siyaar baax sëñ Mouhamadou Mbacke ci njëkk ngam solo te ñu koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko guddal faram te wéral ko te kattanal ko barka maam ci baara ci sëriñ mu ci lamin baara yàlla wala ko tey amati na solo ñu mën a jànge bari na lool wax bu géej daal di ñaanal daal borom yàggal ko lool dañ ko leeralal ko mbirom guddal fanam lool wakk Mbacke ñu lay siyaar bu baax daal di siyaar baax sëñ Baye Cheikh Anne moom ñu fekk ci jiitu ñu koy siyaar baax mooy itam ci wal fa lay leeral yi am solo yi ñu ngi koy siyaar bu baax di siyaar ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh